alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. waaw ñu dikk ci waxtaanu Serigne Moussa wi ci wixdatul wujud. xam nga wixdatul wujud ni ko arifina yi nekk ci lislaam xamee ca cosaan dafa bokkul ak na ko jaamukati xirim ya xamee ca cosaan. wixdatul wujud gi nga xam ne moom la buraxma yi yore, wixdatul wujud googu ci tanaasuxul arwaax la juddoo. indo yi jaamu gi ñuy jaamu ay xaj aki nag aki fas aki géléem aki mbaam aki jaan ak lu nekk, loolu ci tanaasuxul arwaax la juddoo. maanaam dafa mel ni ku doon làmbatu ngir bëgg a giide aw xeetam te bëgg leen a tëralin yoo xam ne ak fekkeem ak wuuteem danañ ko respecté, mu fent loo xam ne cim xelam la ko teg. mooy li ñuy wax xono faaf, mooy tanaasuxul arwaax. moo di ndem ndellu doomi dem ndellu, olof bi sax dañ ko daan wax doomi dem ndem ndellu. waaw juddu dee ñu suul jëmm ji, ruu gi del si indi jeneen jëmm ji du jooja ba dee su ko xàmmi, mu di doomi ndem ndellu, moo di tanaasuxul arwaax. am na ci ñoo xam ne sax dañuy am doom dagg nopp ba pour bëgg ne baax na bu dee moom la bu di kàttee bi nopp bi daggee dinaa ko xam, waaye xel ma ca aji ëmb ja di am mooy waral bu juddoo nopp ba def ab gëlëng wasi, te fekk na du waaja de. ndax jigéen soo ko rombeeg yàpp wuñ togg te mayu ko ca sax, fu mu teg loxoom ci yaramam bu doom ji juddoo foofa day ñuul. loolu moom yeneen secret la. waaye nag ci tanaasuxul arwaax nag ci la jaamu mala yi juddoo. ndax ki ko sos da leen doon wax ne nit su baaxee ba dee, fekk mu nekkoon ab baykat wala mu nekkoon ab sàmmkat wala mu nappikat wala leneen, day dem dellu siwaat ñoom àjjana dee dikkaat lañ koy tekkee. safara itam dee dikkaat lañ koy tekkee. safara si fii la pour ñoom, àjjana ji fii la pour ñoom. mu ne la nag boo dee bon ba dee man ngaa judduwaat yàlla def la am mbaam. loolu mooy seen tanaasuxul arwaax. yàlla def la am mbaam, ñu di la sëf di dóor. man ngaa dajeeg àll bi sax bukki lekk la wala ak segg lekk la fa, waaye yàlla dalay delloo si jël sa ruu gi def ko ci mala ñu di ko sonal. loolu ci la xanaa dikka yi njëkk a déparé. aha dem nag ba boo amee sa mbaam, xamoo mbaam mi sa baay moo ñëwaatam déet de. waaw ndax sa baay bandi la woon, ab addu kalfe la woon, boo demee moom la yàlla defu mbaam ñëwaat ko indi ko fii, kon nag war maanal mbaam mi. xawtama daal di juddu ñu nekk ca loola di war maal mala yee ba foofu ñu jaamu leen. loolu séréer gëm na ko, ndax boo séréer soo ko waxee day wax ne sunu maam yi ñoo ñuy dimbal. dem na ba sax bu ñuy kasak di woo seeni maam maam ji dee nga di ko woo nag dangaa gëm ak mën a dellu siim. loolu wàllu baatin la ci côté séréer ga. waaye tanaasuxul arwaax dem dellu si, inde yi ñoo ko njëkkoon di woote ak égyptiens yu njëkk ya. inde yi rek dañoo wax ne mën ngaa nekk fii di sonn di muñ ba dee, yàlla delloo si sag ruu indil ko jëmm mu nekk buurab réew mi, mu doon buur àjjana jàngoogu. waaye itam mën ngaa nekk fii doon borom kàttan di def nag setul noona di jaay nit ñi doole ba dee, yàlla indi la mu def la jaan ku la gis tëcc la, mu def la mbaam ñu di la war.
mu def la lii mu def la lii bañ gëmee nag ne nit mën naa dellu si doon mala gaa yi ne nañ respecté mala yi ndax bu muy tuulee suñ maam yu bon yaa dellu si respecté googa ñu doon jiima respecté mala yi nag ca lañ taañaañale ba foofu def leen yàlla di leen jaamu waaye jaamu mala yi moom ci xono faaf la déparé muy tanaa suxul arwaa mooy ruu ug dem dellu si amma wahdatul wujud nag gi nga xam ne sufiyanke yu mag yi ñëwoon ci lislaam daanañ ko wax dafa bokkul ak léegi ni ko nit ñi di déggee dafa am waajibul wujud ak mumkinul wujud ak mustahilul wujud waajibul wujud mooy al mawjudu allazi laa ibtidaa li wujudihi wala niayata li wujudihi te wujubu u waajibun mumkinul wujud mooy ki nga xam ne moom wujuduhu wa adami i sawaun mën naa nekk mën naa ñàkk nekk loolu mooy mumkinul wujud mustahilul wujud nag mooy loo xam ne dafa wërta mën a nekk ñu ne kan mooy waajibul wujud ñu ne waajibul wujud moo di al mawjudu bi wujudin huwa aynu saatihi te moo di alxadimu léegi nag al mawjudu bi wujudin huwa aynu saatihi te moo di alxadimu kooku mooy yàlla suñ boroom léegi nag waajibul wujud dafa doon xaniyun anil alamina mumkinul wujud nag doon faqirun ndax daa bëgg ko amal ñu ne yow mii am nag te sa am gi amab tàmbaleekaay teñ amal la kala amal te kenn amalu ko ku la gis rek gis na am ak kooka ndax dogon ko nag am ak kooka yow doo am loolu mooy wahdatul wujud loolu la ci lislaam wax waaye nit ñi duñ ko waxee noonu ndax am ak aji am ji nga xam ne ak amam dafa war te am nga amul tàmbaleekaay amul yemukaay te mooy ki nga xam ne ak amam lu munta ñàkk la amam googee moo waral am ak ka nga xam ne war naa mën a am war a mën a ñàkk te ñàkkoon ba mujj ñu amal ko te dim di fi jóg ndax lawlaa ka fa nekk te du fi jóg kon yow mi fi nekk te du fi jóg doo fi ne ñu ne kon seg nekk fi nekk kookaa ko fi indi ñu ne kon seen ñaari nekk yi genn la loolu waaye loolu nag taxul wujudu zaatiya dafa am ak wujudul xayriya wujudu zaatiya moom yàllaa ko moom wujudul xayriya ñun ñi ñoo ko moom ak mbindeef yi léegi nag loolu dafa xat falsafal islam yi dafa xat maanaam dafa jafe lijjanti jafe googu mu jafe lijjanti nag moo tax daanaka boo duggee ci falsafal islam yi ci wàllu tasawuf yow mi koy wax di nga xam li ngay wax waaye ña koy déggati seen maqaama éggul ci xam ko daga leen di wax rek ne yéen kon yéen ak yàlla benn ngeen ndax seen ak am ak yàlla genn la déedéet am ak musaaka gi am ak yàllaa ko waral waaye am ak yàlla am ak musaaka waralu ko ndax am ak yàlla dafa munte ñàkk te war a am mu am ca jëmmam am ak musaaka nag daa mën a am mën a ñàkk yàlla amal ko kon saa yu ma gisee am ak musaaka gis naa am ak yàlla ndax law laa am ak yàlla musaaka du am maa dégg ngeen li ma wax léegi nag loolu boo ko mënta lijjanti da nga naan am ak yàlla ak am ak nit benn la kon ñoom ñëpp benn lañ comme cere ak soow la du loolu de déedéet law laa wujudu waajibul ma wujud maa kaana wujudu mumkinul wujud idan ida raayta mumkinal wujud arafta bi anna la o mujid wal mujidu huwallah kon wujudullahi alamatun ala wujudil mawjudati waaye itam wujudil mawjudati alamatun ala wujudillahi loolu kay lu leer nañ la yëruma téere rek waaye mën naa ko lijjante noonu maanaam
am ak yàlla day am gu war am ak mbindeef yi di am goo xam ne dafa mën a am mën a ñàkk waaye saa yoo gisee am ak ki am te ak amam mën a ñàkk te am nga tàmbalee amookaay tey jeex diñ ci xamee am ak ka am te ak amam mënute ñàkk te amam amul tàmbaleekaay te du jeex loolu mooy widatul wujud ci mafhumul islaam yi am ak aji am ji amalut boppam teg amam amab tàmbaleekaay tem nar a jeex ma ngay sës ci am ak aji am ji amam war te tàmbaliwut fenn te du jeex kon la ngay jiima seeti jëmmi aji am ji am teg ak amam war te amut ab tàmbaleekaay te du jeex waaye xoole ko am ak aji am ji amam jàppandi te amut woon te am te nar fii jóge te keneen amal ko saa yoo gisee ki am te amulut boppam te nar a jeex da nga cay jaare xam ka ko amal teg amam du jeex te amul tàmbaleekaay loolu de laa xam ci tasawuful islaam yi kon alqadimu mawjudun bi wujudin huwa aynu saati i wal xaadisu nag mawjudun bi wujudin huwa aynu saati alqadimi yàlla mi qadimul maala o bidaaya di soo baqaayit maala o niaya yàlla moomu mooy mawjudun bi wujudin huwa aynu saati hi am ak yàlla am la goo xam ne am ak jëmmi boppam la alxaadisu nag mooy am ak ku ñu bind ana am ak ku ñu bind ki nag mawjudin bi wujudin huwa aynu saatil qadimi xamoo ne am ak aji am ji amut woon te am te nar fee jóge soo ko xamee rek daal di xam jëmmi aji amal ja ko amal teg amam amut tàmbaleekaay te du fi jóge loolu la waaye du la neen loolu kese la léegi nag ku yaakaar ne tasawuf mënees na koo xam ci dul aw jàng da ngay nax sa bopp waaye ko yaakaar ne tasawuf aw jàng dong la nax nga sa bopp kon aji xew ji xew te xew yi jëmmi ka ko xewal la ndax ca ngay jaar ba xam ka ko xewal te du xew yi te xewam amul tàmbaleekaay léegi nag am ak aji am jiñ amal dalay wonal am ak ka ko amal waaye am ak aji amal ji amal lu nekk te moom ak amam amul tàmbaleekaay ci moom ngay jaare ba xam ñi mu amal wër-wër loola waaye nag yaar yu bokkul la laysa lil xaadisi wa laysa al xaadisu huwa aynu saatil qadimi wala al qadimu huwa aynu saatil xadisi bal kullu waahidin min uma mubayinun lil axara fi zaatihi wa sifatihi wa in ijtamaa fi zuuri bil wujudil waahidi maanaam ki am tañ sos ko ak amam moom jëmm la ji xamal aji amal ja am teg amam amul tàmbaleekaay waaye nag aji am jooju am te amam nga amul ab tàmbaleekaay te du fi jóg jëmmam moom mënut a présenté am ak ki ñu amal tem di fi jóg ndax boo nee am ak aji amal ji mooy jëmm ji présenté am ak ki mu amal da ngay daal di wax ne kon amal ji aji amal ji ki ñu amal benn la da ngay wax ne ki ñu amal teg amam amut woon te am nga amam tàmbaleekaay tey jeex muy mumkinul wujud soo ko ne jàkk buntu la pour nga jàmm ci de waajibul wujud kon wujud daani yooyu benn lañu waaye wujudul xayriya moo lay woon wujudu zatiya wala ayniya waaye nag wujudul ayniya wa zatiya mënoo cee xame wujudul xayriya li tax mënoo cee xame wujudul xayriya mooy kaana laa wala shay'a ma'a ginnaaw kaana laahu wala shay ama nag mënoo faa jaare ñëw ci mbindeef yi waaye mën ngaa jóge ci mbindeef yi dem ci yàlla kon ñaari am yi genn lañu ci mën a xam waaye tàqalikoo nañ ci war a am ak wërta am ak jàppandee am war a am ak wërta am ak jàppandee am moo fi nekk war a am ak wërta am ak jàppandee am lu wërta am jant bi moo bind boppam loolu moo mustahil wujud la mënta nekk kenn du ko xalaat waaye jant bii kat am na ku ko def kon mumkinul wujud la ndax dafee nekku doon defes ko fi te dana fi jógee kon ki am teñ amal ko
te amut woon te yàgg dina fi jóg man nga cee jaare xam ko amal waaye jaare ji ca aji amal ja dikk pour xam ki am moom munta nekk hadis la tafakkaru fi xalqilaahi tahtadu wala tatafakkaru fi zaatilaahi tahdiko loolu yonent bi sax moo ko wax kon ñaari am yi donte feeñ nañu di benn nit taqaloo nañu marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barsaqun laa yabxiyaani fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukasibaani wujudullaahi bahrun wa wujudul xalaa'iqi bahrun walakin bahraani baynahuma barsaqun laa yabxiyaani li anna wujudul xalaa'iqi dalilun ala wujudil xaaliqi walakin wujudul xaaliqi laa yustadallu bihi wujudal maxluqina ndax kaana laa wala shay'a maa yonent bi dañoo tere dugg ci Qur'aan yi yonent bi daf ñu ko tere waaye nag donte falsafal ixriqi amut woon itam lii moom amoon na ci islam waajibul wujud mumkinul wujud ak mustahilul wujud waaw loolu moom am na ci biir alquran te sukkandiku wuñ ko ci philosophie ndax wujudul waahidi alqadimi wujudun bisaati yi wa wujudul xaadisi nag bi wujudil qadimi la bisaati yi moom loolu rek la kenn ki di yàlla buur bi ak amam ci jëmmi boppam la waaye ki ñu amal ak amam nekkul lu dul ci jëmmi ki ko amal loolu la wujudul fa inna wujudul waahidi alqadimi bisaatihi yani bisaatihi wajada amma alxaadisu nag bil qadimi wajada la bisaatihi waaye nag boo xoolee nag ci saatul xaadisi almadumi ci ngay xamee nag saatul qadimi alwaidi almawjudi bisaatihi wa wajibun wujuduhu foofu nga koy xamee kon wujudul waa'idi fil qadimi wujudun mutlaqun ala wajhil ahsami minhu wa wujudul waa'idi nag fil haadisi wujudun muqayyadun ala wajhin yaliqu bil haadisi adna min al wajhi al awwali dunuwan sadiran min jihati al haadisi la fi jihati al qadimi wahdatul wujud amul ci lislaam wahdatul wujud ci yeneen diine ya la am waaye nag dafa am ci biir lislaam lu niroog wahdatul wujud te doonu ko islam li mu xam mooy am ak ki ñu amal day xamle am ak ka ko amal dogon ko nag ki ñu amal doo xam aji amal ja ko amal kon ñaari am yi daanaka benn lañu ndax benn bay buntëb egg ca ba ca des waaye nag bokkuñu ndax kii ak amam day lu war te mënut a ñàkk kii nag lu jàpp di la mën naa am mën naa ñàkk xam nga rëy jutuut te baaxuu rëy sori moo koy waral rëy jutuut te baaxuu rëy sori moo koy waral ndax biddiw bi nga seen ci asamaan mu toll ni doomam gerte kembab gerte biddiw boobu mën naa ëpp suuf si juróom-ñaari junni yoon waaye boo ko gisee da nga naan leelu tuuti la waaw dafa tuuti waaye dara sori waaye bu tuutee ci sa kanam it mang ci riigam nekkoon wujudul xaalixi moom moo waral wujudul maxluuxi waaye wujudul maxluuxi waralul wujudul xaalixi ndax wujudul xaalixi day wujud gu war wujudul maxluuxi di wujud gu jàppandi wujudul maxluuxi mi aji jàppandi nag mooy sa buntab xam wujudul xaalixi mi nga xam ne ak wujud bi yetoom dafa war loolu kese la noonu la tawhid wàcc ci wàllu tasawuf waaye nag loolu di ñëpp ko mën a xam mën ngaa taxaw ak nit ñi jàkkaarloo di ko wax ba ne ba di ci xam dara ndax day dafa jaxasoo ci waxin bi te li ñuy wax dara bokku ci waaw am ak aji am ji tey amal lu ne moom dafa war am ak aji am ji nga xam ne day ame ci leneen lu dul moom ak amam dafa jàppali
waaye foo fekkee am ak aji am ji nga xam ne ak amam dafa jàppali ak amam sukkandiku ci am ak keneen kookaa lay woon am ak kii daa mel ni ñaari am yi benn lañu waaye nag mu ngi mel ni li weex ci bët ak li ciy ñuul dend nañu waaye bokkuñu am ak yàlla moom des na ko sukkandikoo ci am ak mbindeef waaw am ak yàlla des na ko sukkandikoo ci am ak mbindeef waaw waaye am ak mbindeef mu ne su ko sukkandikoo ci maanaam am ak am gis mbindeef di nga ci jaare ba xam ka ko bind waaye nag aji bind ji mënoo cee jaare xam mbindeef yëpp ndax wa yaxluqu ma la ta'lamuuna moo tax bari na ci yoo xam ne jàng daal alquran sukkandiku ci hadiis ak alquran ak sunna jaamu ji yàlla rafet njortu moo gën a noppale di dugg ci ruqaan yi nga xam ne boo téeméer ñu fa dugg ñaar yi génn ca des ñi foofu la ñuy diig téeméer ñu ca dugg ñaar ñooy génn waaye ña ca des ñëpp dañuy diig waaye soo delee gi tawhid rek nga jàngi waajibul wujud ak mustahilul wujud ak mumkinul wujud di nga xamee ne mumkinul wujud ak mustahilul wujud ñooy xam le waajibul wujud mu mel ni am gi genn la te du genn waaye genn gi day tegtale morom ji loolu kese la